gént boo munti gént am na lu muy firi firil sa gént par WhatsApp si numéro bii wala boog nga woote si numéro serveur bii ak Fajlu Të maladie incurable sa gént dina leer naññ. L'entreprise interafricaine savourer la vraie confiture. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw. yàlla bu mu sàkkee suñu maam Adama àjjana la nekkoon di fa dund bu neex waaye lu mu neexoon yépp tamit Adama dafa wéetoon moo tax yàlla génne Awa ci moom pour mu wéetali ko mu tund ci jàmm wéetali boobu mu ko daan wéetali ñuy tund biir àjjana di nekk saa su ne moo tax cofeel judd seen diggante cofeelu mbëggeel bu leen ëppoon doole trop mbëggeel bi nga xamante ne basewul ci taar wala ci forme wala ci alal dañoo bëggante woon rek te yàlla tax mbëggeel bu ñu mënutoon expliquer mbëggeel bi leen di boole ku ci nekk di mottali sa moroom moo tax même bañ leen wàccee ci àdduna warante nañ ba gisante dëkk ci àdduna suñu yaay Awa di seel suñu papa Adama jural ko ay doom topp ay ndigalam bàyyi ay teram ba Adama nu muy génnee àdduna Awa topp ci te keroog yow ma xiyam tamit seen mbëggeel boobu dina continuer ba biir àjjana muy mbëggeel bu njëkk a am ci diggante góor ak jigéen mbëggeel buñ mënul expliquer mbëggeelu dëggantaan kon mbëggeel moo jiitu suñ juddu nit ku nekk moto daam ku lay mottali te ki lay mottali waroo ko tànn parce que dafa rafet dafa mool dafa am alal wala yeneen ak yeneen da boo ko defee bu fekkee dafa rafet moo tax nga tànn ko bés dina ñëw mu ñaaw nga découragé bu fekkee tamit alal bee tax bés mën na ñëw mu jeex tàq kon nag mbëggeel waruñu di ko foowee booy bëgg nit bëgg ko rek te yàlla tax ndax di gën a bon mooy ngay séyal nit fekk ni yow au fond xam nga ni bëggoo ko waaye dafa am lu tax nga topp ko loolu tardement la te amul benn sens te nit ku nekk war naa tey ci mbirum mbëggeel te am na ay góor yi nga xamante ne mën na ñëw ci yow naan la dama laa bëgg di la wax ay wax yu neex ba nga foog ni sax dëgg la fekk ni bu ñu xasee ba ñam rek dootoo leen gisati ndax tout simplement bëgguñu la dañ la désiré moo tax jigéen daa war di kepp ku bëgg a ñam daan ko mu takk paada takk paada ñam jigéen bu xam boppam noonu lay mel njaaloo bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi kon nag nañu bàyyi fo mi dara gënu neex nga teey dal patienté calculer ba gis ki nga xamante ne bëgg nga ko te xamoo lu tax saa boo ko gisee rek da ngay bëgg sa fit bi ne tëf te dalay comprendre ngeen am ay point commun yu bari yàlla def nga takk ko mu lay sëyal su boobaa foo boole muti foo day xumb neex te dagan ndax lew na la te même yàlla bu leen nattoo teg leen ay nattu moo xam muy ñàkk feebar handicap doo leen tàqalikoo ndax yéen nekkatoo leen ñaar waaye kenn ngeen da ngeen a bëggante rek te yàlla tax ak lu munti dal kenn ki keneen ki du ko mës a abandonné léegi nag ñi nga xamante ne gis nañ ki ñu bëgg te wóor na leen ni mbëggeel bu sincère la buñ ko mënee nañu takk ndax seytaane kat dafa bari doole te parents yi tamit nañu bàyyi seen doom yi ñuy xañ seen mbëggeel amul dara lu gën a metti loolu duñu la ko may ndax yorul duñu la ko may ndax ci xeet bi la bokk mu mel ni rek ñoom la ñuy muur ñu dem sëyi te c'est pas le cas kon nag mbëggeel kenn du ko xeex wala di ko forcer ñi nga xamante ne bëggante nañ te yàlla rek a tax nañ leen may ñu sëy te yàlla rek a tax wasalaam. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.